salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. ñoo ngi siyaare bu baax mboolem mbokk taalibe yëpp ginnaaw biñ ci jiitalee sëriñ bi di sëriñ Xaadim Mbàkke Asna Xadim di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér si barke sëriñ bi. di siyaare bu baax sëriñ Papa Dieng bi nga xam ni mooy kilifa diwaan bi di ko siyaare di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. waaye it di leen sant bu baax yéen waa Ifada TV ndax it buñ xoolee màggal yi fi jaar yëpp at wu jot nii ngeen koy ànd ak sëriñ bi ci bés bu tedd wi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba si jëmmi boppam moo ne woon bés bi ñëwatee képp koo xam si ni sa bëgg moo di sama bëgg moo di sa bëgg nag ma si santale yàlla saa borom. noonee nag la si njabootu sëriñ Xaadim Mbàkke Asna Xadim di si góorgóorloo seen kémt lay kàttan ngir jéem a jëfe ndigalu sëriñ bi bu ko defee ngir tënk kàddu yi rek dañuy jox sëriñ Papa Dieng mu sànni si ay kàddu bu noppee jébbal sëriñ bi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen baloo àq te di leen baal àq ci li ñu yëg ak li ñu yëgul lépp. ñu ngi doole sant yàlla sunu borom bu baax a baax di delloo sant Seexul Xaddim di delloo sant sëriñ bi nga xam ne toujours guddi gu nekk ak bëccëg bu nekk mi ngi nemmeeku njaboot gi mi ngi nemmeeku lislaam ji. kon nag xam naa kàddu yi moom du mën a bari waaye ñu ngi soññiwaat ñëpp rek ci bis bi fu waay nekk rek lu ci waay man nga def ko te defal ko ci magasin loo xamante ni day kawe suñ njort daal ndax Serigne Touba dañuy nan ko sant la yàlla suñu borom bi néewul kat nan ko sant la ay waajuram waaye yàlla suñu borom bi fu waay nekk rek war nga ko sant. kon nag sant gi bu ko wootee ni fu waay nekk nan ko sant la yàlla suñu borom bi maam Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ni nan ko sant fii fi moom. kon ginnaaw loolee yaari ndigal la ndigal Serigne bi ak ndigalu maam Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ñu ñëw Touba ñu di ko sant fi Cheikhul Khadim nekk. kon nag ñu ngi leen di soññiwaat bu baax a baax ci bi bis bu ñëwee fu waay nekk rek na nga ko sant la yàlla moo xam da ngaa nekk ci réew mi yaa xam da ngaa nekk ci bitim réew ndax ñu nekk ci bitim réew ñu ngay sant yàlla fan nekk. kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen waa télé bi ak waa rajo bi yi fi ñëw at mu nekk di jégalu bu baax a baax nag man de maa ngi sant yàlla suñu borom bu baax ak ñi ma àndal ñëpp ak ñëpp boolem jullit yi góor yi jigéen yi. di ñaan yàlla suñu borom bi sëriñ Xaadim mi nga xam ne defee da ngeen di ñëw ngir moom maanaam li mu yéene ci lislaam ji suñu borom may ko lu kawe njortam ci barkeb Seexul Xaadim ci barkeb ay waajuram ak ay maamam ci barkeb Seexul Xaadim. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alal haadil amiin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin wa ala man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin wa radiyallahu anil xadim zil amin. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci bis bii ñu dëgmal muy bisu màggal gi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke alxalifatul aam li tarixatil muridi ayyadahu llahu wa nasara wa atama muraada yal na ko fi yàlla bàyyi yàggal ko fi ba mu mottali mbooleem naal ak yéene yi mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba te mu ànd ko ñun mbooleem taalibe yëpp di sant bu baax mbooloo mi di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom lañ fi jot a yëkkati te nuyoo boobu buñ ko tegee ci loxoy Serigne Papa Dieng nii dina mën a jotale ci mbooloo mi fi teew ñëpp ak mbooleem kër gi yëpp di ko sant ci taxawaayam ak ci yitteem ak ci yéeneem ju rafet ak ci bëggam lu baax ñaan yàlla dëgëral ko te mottali mbooleem ay yéeneem ci mbaaxu sëriñ bi comme ni ko sëriñ Saliou Kébé waxee ñu ngi leen di nuyu yéen waa Ifada di leen ziyaare bu baax di rafetlu yitte ji ngeen am ci sëñ bi bu baax ndax waxtu wu ne bu màggal gi tollee fii yitte yu ngeen nekk di ngeen ko bàyyi ñëw ci bërëb bi
kon ñu ngi leen di ñaanal seen bërëbu liggéeykaay bi yàlla barkeel leen ko te fa ngeen bëgg mu àgg fa suñu borom defal leen lu kawe seen jot ci barkeb sëriñ bi ak màggal bi. xanaa kàddu yu gàtt rek la ñuy tënk muy bis bii nga xam ni sëriñ bi dafa waxoon ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bis bi ñëwetee na ngeen ma ci santale yàlla. mu waxoon ni bu ngeen xamoon ni leen ci suñu borom defal lu ngeen am da ngeen ko ci def te dafa woote ngir ñu santale ko boromam te dafa wax ni sukurul ilaahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fiix tiraabi. mu dellu waxaat ni xaawaltu sukurallahi fi turaabi waxaat ni saxala ni sukurul ilaahi bi niam an zikri ma fiya mada min al alam. sant yàlla saxal na ma ci xéewal yi ci fàttaliku mbooleem ginnaaw ba ma fàttalikoo mbooleem metti di nga xamante ni sunu borom tegoon na ko ci man. te it muy loo xam ni waxoon na ko ci boppam ni aataytani mal xalba ansa kullama mada min ad-duri ma waxta zulama. yàlla jox na ma loo xam ni bi ma ko joxee tax na ma fàtte mbooleem coono bu ma dojoon ak mettit bu ma dojoon. xéewal yi ma sunu borom jox tax na ma fàtte loolu. muy liggéey boo xam ni liggéey na ko ci ay at yu limu mu jaayanteeg sunu borom ginnaaw ba nga xamante ni sunu borom xemmeem loo na ko maqaama moo xam ni mu jafe la moo xam ni daa dajale mbooleem ay gaayam yëpp ay soppeem yëpp ci ësal wax leen la ko sunu borom di jëndee muy ci xeeti ay tartar waaye kenn sañuta jug ngir jëm ca loola ngir metti gu mu metti. sëñ bi nag xam na ni loolu yàlla bu ko yàlla waxee rek loolu mën naa nekk moo tax mu jug jaayanteeg yàlla bàyyi lépp nga xam ni diirug ak dundam amul fenn fu mu noppaloo lépp da ko jeexal ci liggéeyal yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. bi mu fi jógee fii ñu yóbbu ko Ndar mu def fa fanweeri fan ak juróom-ñett mu dem Gabon def fa juróom-ñaari at ak lu teg mu dem Mauritanie def fa ñeenti at mu dem Thiène def fa juróomi at jëlee ko fa yóbbu ko Gànnaar mu def fa fukki at ak juróom fa lañ ko noppee gis nga xam ne dundam gépp amul fenn foo xamante ni am noflaay la. moo tax mu bindal ko boppam wax ni fanaa humri fil ilaahi wa rasul yakunu la fi lahibin wala fudul. sama dund gi yëpp dama ko jeexal ci yàlla ak yonent bi waaye jeexaluma ko ci puukare wala fo. kon moom ak dundam noonu la ko sunu borom tegee ay natt yoo xam ni limu sóoratu baqara la muy 200 nattu ak juróom-ñett fukki nattu ak juróom yoo xam ni benn nattu bi rek bu ci ne kenn mënta xam ay coona ak i tartar yoo xam ni sunu borom dina ko teg. moo tax màggal gi sunu borom dajale ko ci nawet bi mu bari ndox lool waaye dañ cee war a sante yàlla bu baax benn murit waru cee jàmbat wala kenn ku bëgg lu baax ndax sëriñ bi kat dañ na natt yoo xam ni képp ku koy fàttaliku wala ngay fàttaliku bis bi booy ñëw ci dëkk bi di ci jàngoonteeg ay coono loolu bànneex nga ko war a def ak mbégte. Gabon gii nga xamante ni moom lañ ko yóbbu woon te bañ ko fa yóbbu sax xamul ni woon fa la jëm bi bato bi ñëwee la am ku ñëw ni ko dama ñëwoon di la siyaar si ma dégg ñu ni dañ lay yóbbu Gabon. nee na boobu laa soog a xam ni fa laa jëm. foofu bis nekk na fa ci bërëb boo xam ni muy taw di ngelaw lu metti mbaar mi nga xam ni fi la nekkoon di fi fanaan mbaar mi daanu lépp yàqu. kenn ki nga xamante ni ci ñiy nekk ci géej gi daal di ñëw di ko jàppale ngir mu defar gaal gi
ngir mu defal mbaar mi. bi ko contrôle bi gisee mu koy jàppale mu boole ko ñu dem ñu tëj ko ci ñaari ati kaso. kon natt yi nga xamante ni moom la ko suñ borom teg ba nga xamante ni koo xamante ni sax gis nañ la ngi yaa ngi koy dimbale ci natt yooyu yow ñu tegaale la ci ay coono. kon képp ku fi ñëw di lépp loo fi daj mbégte ak bànneex rek nga ko war a defee. ndax kam min ni'matin fi tey nekk ma xéewal yu ne kem coona yàlla sunu borom teg ci noonu rek lay toll. kon ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax gën a góorgóorlu bu baax ci sëriñ bi xam ni bis bi bisub cant la. wax ne yëf ni ladi min umri xad baqiya fi sukuri wal xidmati insha rabbiya sama dund gi lépp dama ko jeexal ci sant yàlla ak liggéeyal yonent bi. te sant kat daa bokk ci maqaamaatul yaqin yi gaa yu baax yi daan yéegee ci seen borom. te yàlla bëgg ñi koy def di mere ñi ko dul def te suñ borom daa bëgg lool ñi koy sant. kon nag bis bi nañ ci góorgóorlu bu baax comme sëñ bi nee na bu leen suñ borom xamoon lim leen ci defal kon lépp lu ngeen am da ngeen ko ci def. kon nañ ci góorgóorlu bu baax ci jàng alxuraan ni ko sëriñ bi bëggee nga xam ni alxuraan moom wax na ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakkantu téere bi suñu borom bi nekkal na ma man nekkal ko malakanil xuraan tam lii kan yeddum yàlla moom loo na ma alxuraan moom gu sax. kon nañ ci góorgóorlu ci jàng ko comme ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee joxe ndigal ci ñetti kaamil yooyu murit bu ne nga góorgóorlu ci ku ko mënul nga wut ñu la ko jàngale ñu la ko jàngal ñu jàngal la ko. ba ca topp mooy xasida yi nga xam ni sëriñ bi wax na ni kitaabati li dil wara ahabbu min xayri xati wali ma yuhibbu sama téere bi bokk na ci li yàlla gën a bëgg bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg. kon nañ ci góorgóorlu bu baax li ñuy daaneele rek mooy nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te ku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku baax ki kat Sëriñ Tuubaa daan na wax ni àjjana benn buur la am muy yàlla te ku ko jaamuwul doo fa dugg. nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te tekku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it boroom xam-xam yi dañuy wax ni alfaqihu man yaqaafu llaha wa in xalla ilmuhu wal jaahilu man asa llaha wa in kasara ilmuhu. nee na aji xam dëgg mooy ku ragal yàlla donte la mu jàng ci ay téere sax ni néew na waaye comme ragal na yàlla rek mooy ki xam dëgg-dëgg. nee na ki réer dëgg nag mooy ki mooy yàlla donte sax jàng na ci téere lu bari waaye jëfewu ko kon kooku moo réer dëgg-dëgg. kon nañu ragal yàlla bis bii bisu fàttaliku la fàttaliku ay nattu ay coono ak sant xéewal yi nga xamante ni sunu borom defal na ko sëñ bi mu yéene mbooloo mi yëpp jëriñu ci. ndax nee na lii aw si li ladi uridu wan faxi deel wala yaa wax nee na am mi di fañ sunu borom ñaan na sunu borom ni ko tukki bii de la ma ciy wut su ma ko amee waxuma la jullit ñi waxuma la murid yi waaye na doon fajuk aajo mbindeef yëpp. kon nag nañu sant yàlla bu baax te góorgóorlu ci ak njub te fàttali ko waxtaan woowu sëñ bi du dénkoon mag ñooñu bokkoon ci waxtaan yi mu mujj waxtaan te mu waxoon ko seex yi di ay kilifa mu ni leen lépp lu ngeen fi gis mu neex rek loxo bu tuuti bi moo ko fi indi du seeni yoxo. kon nag daa di cay teg ni addiyee bu juree biir bu rëy kàccoor la bu mbooloo topp waaye ku ñuy jox addiyee muy tege sa yoxo war ngaa xalaat leneen lu dul loolu. ni leen li tax ma woo leen mooy mbooloo mi nga xam ni moom laa leen booleel ak seen njaboot gi nga xam ni mooy njabootu kër gi ak addiye yi ñuy teg seen yoxo mu ni
taalibe yi moomu leen jëndu leen donduwoo leen ci seeni baay. kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. sàmm ngeen ci taalibe yi ak njaboot gi ci kër gi faaw sunu borom dana leen ko laaj, bu leen ko sikki sàkka. te bu ëllëgee sunu borom sàmm bi dugg ca toolu jàmbulu ruur, yàlla du laaj jur gi ruur, waaye ki nga xamante ni mooy sàmm moom lay laaj. ni leen kon li waroon seen diggante mooy na ngeen def lu baax te na ngeen leen digal lu baax te di ko def, te di leen tere lu bon te di ko bàyyi. bu ngeen ko defee kon alhamdulilah moo ci mujj. njabootu kër gi na ngeen leen yar te jàngal leen, te li war seen diggante mooy àq yàlla na ngeen ko def. ku leen jox àddiya bu leen ko bégal bu leen ko bégee. na ngeen ko wàcciloo àjjuna ji dara dul des te jàppaloo ko alaaxira fa dara dul doy. ni lépp fa doy te fii lañ koy liggéeyee. mu teg te ni garab gii nekk ci tool bi gaa yi wékk fi seeni yére, su yaakaaree ni mbubb yooyu mën na ko fajal ab sedd ma ngay nax moom jëmmam. ni bu waar wi di jeex ñëpp di wekki seeni yére di dem. kon nag li ci war mooy di digal lu baax di tere lu bon. kon sant nañ mbooloo mi yëpp di leen gërëm, di ñaan yàlla nangul ñu sunu màggal, te ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu, mooy santale ko boroomam ci jaamu yàlla te teg ko ci sunna, ak lépp lu waay mën ci bernde nga def ko te xam ni moom la mu bëggoon lépp am na ko, la murid yi bëggoon yëpp am nañ ko, lan noonu yi bëggoon lépp suñ boroom naxa saayal na ko. moo wax ni xultu li man asaa zannan wa jana li ma yadduru innana nil minna. képp koo xam ni dangaa ñaawoon ci man, sa njorto daa ñaaw ci man, maa ngi lay yëgal ni man la mu bëggoon am naa ko. kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan yàlla ñu yàgg ko teewe, yàlla gën leen a dëgëral bu baax te suñ dara bañ a génn sëriñ bi. ñu ngi sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf, baarakallah. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar